ma ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñu seet si di leen jox seen wàccuwaay di nuyu seen kilifa bi leen yónni di naan leen ah ne masa coono ci mbir mi dëgg la coono la depuis booba léegi waaye nag coono gi du man rek ko bokk dafa yaakaar ne sax am na ñoo xamante ne ñoo ma ko gën a ñoo ma si gën a sonn muy presse bi muy dëkkandoo yi muy ñi nga xamante ne dañu nekk extérieur parce que foo toll rek seen téléphone yaa ngi sonné di laaj situation bi fu mu toll ak naka la ñuy dundee ak naka la ñuy dundee di nga xamante ne mooy COVID-19 beeg yooyu. Préfet dafa joxe ndigal rek ba ñu ñëw ci centre bi ba ma joxe ndigal comme que mooy kilifa gox bi goxu Dakar te am na ki nga xamante ne moom mooy sous préfet muy kilifa gox bi nga xamante ne mooy goxu Grand Dakar waagu ñaay bisque tey maanaam ñëw wax ñu loolu teguñu si baat ñu nangul ko ko ndax te kilifa la te kilifa ko yónni te kilifa noonu bu waxee rek da nga war a exécuté boo exécuté ba pare nag soogu toog xam nga su ko defee ñu toog ñu mën a waxtaan ci loolu daal mais boobu ba léegi ah xam naa xat-xatu àdduna xat-xatu jamono ji moo tax excès bu fi waaw ñu toog nag ci centre bi xam nga kër gi nga juddoo kër gi am presque mu am 56 ans léegi mu dugg si 57 ans waaw muy 1964 ak léegi ñu récupéré woon ko de dugg suñu kër ne daal di vivre en communauté moo ñu gënal si buñ ko mënee am laay wax moo ñu gënal ñun nga xam ne maanaam buñ ko amoon dellu fa di dund comme ñu daan dundee mu neexoon trop ci ñun moo ñu gënal buñ ko mënul am nag ah ku ñu yéene kër wala mu yéene ah def fa nga xamante ne fa la ñuy tiddi li nga xamante ne ñu ne ñu ngi koy laaj ndimbal pour ñu am kër boo xam ne ñoo ko momal suñu bopp wala kenn ne ah kër gii maa ko moom wala maa ko jënd jox naa leen ko te xam naa ne am na Sénégal te ñàkk fi te am na ñoo xam ne am nañu xol bi mais xamuñu fu ñuy jaar buñ ko amee tamit moo ñu gënal tamit waaye daal man de ah ak njaboot gi leen gënaloon bu ñu mënoon récupéré seen kër daal moo ñu gënal président sax la ñuy déglu ak soxnaam wala ku si mën a jàpp bañ am kër gu ñu mën a ne war ñu delluwaat suñu kër mais xam nga ni centre bi pour ñu nekk fi c' est tout un problème une famille nekk fi ministre Ndeye Sally Diop ñëw na fi dans deuxième autorité lañ mën nañu wax loolu Sénégal waa muy deuxième autorité bi fi ñëw fii ci centre bi xool toogaay bi xool xale yi fi nekkoon parce que li tax ñu xale yi dem leen parce que fii xale yi posé tey mënuñu fi nekk mais seen yaay mënu leen yóbbu ci centre bi nga xamante ne mooy ndindi séparé wu ak ñoom parce que dafa métti parce que combien d'années ñuy dund ak moom proposé nañ ko sax wax ko sax waaye moom loolu day diis trop pour ñu séparé ak xale yi xam nga ñu ñaan ko ko mu meñ mu ne nag ana xale yi ñu wax ko xale yi fu ñu ne te am na sécurité macha allah mais fii ci jëm boppam xam nga ne ah couple de mënu fee dund te njaboot mënu fee dund xanaa dañuy xaarandi dañuy xaarandi ah ñu ñaan yàlla nag balaay koor gi di ñëw ñaam fu ñu nekk ak suñu njaboot nga xam ne dañuy toog comme nañ ko daan def dafa yónnee ay ndaw bu yónnee ay ndaw mais mel ne moom moo ñëw rek moom moo ñëw indi saako ceeb indi diwlin indi saabu indi tomate xam nga indi gel indi masque lépp loo xamante naan la mooy ravitaillement daal total la indi bu yónnee bu yónnee day mel ni moom moo ñëw parce que dinañ ko rendre compte moo tax ma wax ni que moom moo ñëw nekk nañu presque mën nañ ne trois familles la woon trois familles parce que duma lim ñaata lañu parce que bugguma cattu suñu bopp bugguma cattu suñu bopp macha allah famille c' est une famille nombreuse parce que kër googu 16 chambres moo fa nekk boo demee ba photo ko ba xool wala nga duggal si biir nga xool nga compter chambre yi te chambre bu ne 4 chambres xam nga 5 chambres bu si nekk am na douche boppam xanaa ñu si nekk si suuf moo am benn douche mais ñu si 16 chambres la ku si ne am nga foo tëdd te doo gêné kenn même ay ñi nga xamante ne ñu ngi koy waxate ay du ma ne ay doxandéem mais ñi nga xamante ne dañoo ñëw dugg ci kër gi ñu yaatal leen nag te duñu ay doxandéem parce que paa bi da leen jël def leen comme ay sëtëm comme ay doom mi ngi génn àdduna le 25 octobre 2013 ci la génn àdduna mi ngi nekk léegi 7 ans waaw parce que ñun ñëpp ñoo bokk dund ñooy dundandoo
lu yakku dañ ko fay défar xam nga bu problème amé ñu régler ko ba ci problème bi nga xamanté mo indi kër gi mënu ñu la wax ñaata lañ ci dépenser ci xaliss mënu ñu la ko wax parce que on dépenser sans xam nga sans écrire parce que xam nga dañ yankana won nak duñ ex fi ak mom xaliss bu bare lañ doon investir ci kër gi ba paré ak amna dossier yo xamné tamit xaliss ko doon def tamit ah bu lol tamit ci buñ ko fa bay won ci kër gi manam ah manako duñ ex fi manam mënuma la calculer ñaata la musuñu ko xalat suñu dund waaw ak xolal li ku ne dang koy xalat sa dund ah dina metti torbe taxaway na ci taxawayu njambarte kuy waxal deug na waxal ki waxal yalla rek na waxal deug parce que ñun ñep dañuy dem taxaw na ci taxaway bo xamantene taxaway avocat la taxaway avocat taxaw na ko ci parce que lu mu ti am après man dina no du ma rendre compte fofu nak ka la bëggoon sax amna wax ci parce que ñañu indi fofu duñu won ay ñu xamantene ay man dal numu ko waron wax ay nit ñoo xamantene xawma dal numu la ko mëna turu numu ko mëna waxe ci orf dal ñi doy war dal parce que climatiseur ba fa nekkon sax ci jëm bop amna ben way jo xamé da ko yëkëti pour dor ko souf climatiseur bu tax wallahi azim may waxam man dal dañu stockage dal man dal numu la ko mëna expliquer marteau la yoron marteau 5 kilos la yoron di dor mais nit ki bokay guéné sax ni guéné bi rafet mais jël marteau di dor sama lalu yaay verre la won verre armoire bi verre la won lepp tass koku maire bi bu déli soaté il faut ñu dina la ko meuble bi stagalat ko maire bi amna 82 ans sama sœur dafa paralysé moy taw maire bu jigen bañ koy guéné dañ ko fokk mi sama kër papa bu nekk fele waagu ñaay difficile mom lu mbëk ouf ñabotam rek mais dafa séparé wu ñabotam mi ngi actuellement teungé Youssou Mbargane sama kër sœur bu nekk fofu tay rek ñëw na fi manako yaay manako demal nga ñibbi parce que guddii balaay guddii di jott parce que auto yi day jafé 82 ans la am mais nak jambar la ñu koy ñaanal yalla bay wat ko suñu kanam ba luñu mom ñu récupérer ko mu togaat oufat non ciseur yu procureur nak deug rek lay wax wa ciseur yu procureur ciseur ministre de la justice tamit saisiruñu ko wax deug rek non waxagu ci mais bindinako du ben du ñaar ma dem palais fañuy duggal courrier mais xamna da cey jotul ma bindat ko duggalat ko yep ñu ma duggalat ko fañuy duggal courrier yi bir palais muy deuxième fois mais jotul troisième fois am ku ma ne bindal ma jox ko ma bind jox ko mu jaar ci loxom mais ab covid-19 bi la yakkan ko jotuko ba quatrième fois bindat nako encore dama yakkan jot ko peut-être nak ba bu dina ko jot ci media yi ci luma yakkar non la yakkan ni diko jot ci media yi parce que bindina ko du ben du ñaar mais amaguma réponse duma ko cogné dé way nako né yaay boy moy yaay réew mi té moñu bok njaboté té mom ci jëm bopam xamna lu doom mel ci xol lama bëgg mom Moussa Faral ñëmit ni jox ñu kër bu ñu dëgg ñu régler problème bi bu fekké nek mën na récupérer suñu kër tamit joxar ñuko ñu nefa mo ñu gënal waye nak duñu luyel ñu ñuy génné ëlëg ak sibir ay location du ci fekk dal ñun gënaluñu dé proposé né ma kaama may le kër déggu mako dé amul mom té kër 1 mois mu ne le gënata sama kër nak la tamissage ben la mais koku lolu mën nañ né du abal parce que mom dafa né front domam mi ngi France dama ko ci gërëm diko ci sante mu né mom rek dëkk waye jigéen ñi na quelques jigéen ñew dëkk ah goor ñi am nañ ben neeg bo xamné ma nga ca kaw goor ñi dem dëkk fa mais ñasa dess nak sama yaay ak sama sœur bi ak sama doom fuñu ko lolu c'est bien beau neex na trop pour ñu dem dëkk fi yow waye nak dañ ko mënu lolu mais problème bi ku lañ ñi taamu ku ñuy diri do taamu sa ndong famuy dal ku ñu diri do taamu sa ndong lén rek suma xaw jaaxal moy xalé yi nga xamné dañuy jaggi incendie ñi nekk université ñi nekk centre de formation lolu dong moma ci jaaxal wa ku bu ñu bu fekkon won lolu amna sax ko proposer lac rose mais ñi nga xamné tamit dañuy liggéey fi Dakar
sen milieu liggéeyukaay nek fi gëna jégé boba problème rek la ji ah waxul abal dé waxul astaghfirullah waxul may dé abal la wax wa té génn lañuy xalaatat ëlëk parce que aduna dafa gudd tank ñun luñu mom rek lañu bëkk nañ ko def ci kuru mamadou sek puy mo ñu meññ buñ ko def sama tour man buñ ko def ci touru maire bi buñ ko def ci touru keneen nañ ko déllé ci touru mamadou sek puy ñu xamna héritier mi ñoo mom li mais buñ ko def ci touru ken nañ ko def ci touru mom wa pour la politique nga bu ne politique am sax mën nañ monogami la ba goor gi signé ndax ta ñaari jabaram ñep ñi lañu won inséparable dé mo leen séparé té ba légui ñu ngi dund ak suñu doomu bay bo ñëwoon kër ga né kanakan ak bokk nday ak bay dañ ñaan sétal rek boba yaay rër da ngay xor xol bu sét né wa man ma ngi dem sama li xamu ci dara parce que ñëpp déggo ñaanu ñu yalla tumu ranké ñaanuma yalla ben sénégal tumu ranké waye tumu ranké dafa gaaw mais lumay wax ñi nga xamantene ñoy citoyens sénégalais yi diko wax wa diaspora bi ne gis nañ sen taxaway rafet na trop billahi wallahi ta'ala damay tok ba 3h du matin wala 3h30 du matin duma nalaw te 5h demi damay juk kon ba 1h30 lolé 2h30 lay nalaw sama téléphone bu du juk sama nop xam nga motax ma ngi len di remercier du fond du cœur ñom ñep ñi nga xamantene ñew japp ci li soutenirñu muy wa sénégal ñep kuma dégg kuma déggul muy diaspora bi xam nga muy asie di europe di afrique di fep xam nga rété rawatine waako ñaay ñom ñep la sans exception muy mag di ndaw ma ngi len di remercier du fond du cœur xamné taxaw nañ ñu buñ ñu sétanon amana duñu ex fi dina gëna metti ci ñun waye dama xamné du ñaaw kon waye dina gëna metti ma len di remercier du fond du cœur wa di nan nak sante yalla dong la li sante yalla dong la mané président yaay maram sall jox ñu kër ñu dugg jox ñu kër ñu dugg wala ñu délo ñu suñu kër ñu dugg kon ñi ngi talal loxo yalla ci barké serigne babacar ci maram fay sall dañu fajal suñu rangoon yi ndax famille lëmm lañu dëkk waagu ñaay difa yéwo difa défé lëmm maram fay sall di talal loxo président de la république ak membre du gouvernement bi yeb ngeen talal loxo ñu fajal ñu suñu safara bi bala wéru koor gi dal ñu am fuñu duggu tok fa difa jaamu yalla ñaan ndimbal nak ñun citoyens lañ ci dëkk bi lañu dëkk dañ ñaan ndimbal fuñu mëna nek ak suñu njabot ndax xam nga ni fi ñu nek ni ci centre bi metti na waye nak yalla mo dogal li gitt na suñu juddu ngeen di wo ci li ak képp ku ci mëna japp ko xamanteni dal da ngay defal te yalla rek tax ñu jappaleñu ñu genn situation yi wara joye lay joye ma ngi joy ci kanam première dame di soxna président de la république di Maram Fay Sall man la suñu rangol yi yow mi la bëgg nga fajal ñu ko soxna Maram Fay dañu bëgg bala koor gi ci sa baax ak sa yaatu way famille puy ma ngi wax ci seen tour ñom ñep nga may ñu fo xamne fi muy kër gu ñu dugg ñu nak njabot gi tok fa jaamu fa yalla ñaanal la ñaanal sa jëkkeur li rek la amone luma lay lancer di la ko wax yow soxna Maram Fay Sall nga jappale ñu ci li ñun famille puy ñoo lay ñaan li bala ñuy um koor gi ñi ngi ñaan ci sa dara jëf nga may ñu fo xamne fi famille puy dañ fay dugg muy seen sutura ñaari possibilité do yoy rek lañuy ñaan yalla waaw kesse lañuy ñaan yalla defal ñu ko waaw dal lañu bëgg waaw